bismillah asalaamaaleykum mbokk yi ma baaxee leen secret basmala boo xam ne sarixatul ijaab la secret basmala boo xam ne ubbeeku màgg la waaye faj aajo bu màgg la bu la neexee da nga wax ko sabru jalbul maal bu la neexee sax nga ni sabru sawtul kawsar ala kulli haal waaye dinaa leeral secret bi leeral goo xam ne dinaa leeral tarbiya bi leeral leen ku def tarbiya ba pare nañ ci faje aajo muy secret bu am solo boo xam ne ku nekk mën na koo téye saxal ko insha allahu taala yor ko mu doy ko sëkk ma ci faj aajo ci kàttanu yàlla te képp ku bëgg ubbeeku gu yaatu ak wërsëg gu yaatu ak xëcc alal secret moo ci gaaw ma leeral leen ko moo tax ñu def fayda sabru basmala nag pour ñi nga xam ni ñi ko xam bari na waaye mooy bismillahi rahmaani rahim pour ñi nga xam ne dañuy doog a dal léegi da ngay def dara leeral boo paree am ñoo xam ne wax dëgg yàlla wuute xam-xam seen xam-xam gàtt lool boo nee basmala dañuy yaakaar ne basmala nga war a wax rek waaye sabru basmala fu ñu ko déggee mooy bismillahi rahmaani rahim pour ñi nga xam ne xamaguñ ko donte ñëpp ci may topp sax ay borom xam-xam nag xam nañ ko waaye leeral benn yi nga xam ne mën nañoo woote waat di sonal rek incha allah su ko defee liman arada ay yajida fat'an qariban wa risqan waasi'an wa ma'badul xalaayiqi ma amwalihim falyaf'al haadha ash-sirr falyaf'al miftaahu basmala képp koo xam ne daal bëgg naa ubbeeku yaatu ak wërsëg gu yaatu ubbeeku gu jege wërsëg gu yaatu nit ñi bëgg ko ak seen alal insha allahu taala na def secret bi te def miftaax nag mooy caabi basmala bi nga def tarbiya bi ñaar fukki fan ak benn lañ koy def waa tarbiyatu xamsun wa ishruuna yawman ñaar fukki fan ak benn lañ koy def bi ci njëkk nag boo koy sikar mooy da ngay bind xaatim bi nga takk ko wala nga fexe muy toqoo yow ngay sikar bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak juróom daal loolu ngay ubbee daal def fatihatul kitab benn yoon astaghfirullah téeméeri yoon salaatul fatiha téeméeri yoon daal def bismillahi rahmaani rahim 3425 waxtu woo xamee ni am na aajo ju bëgg a faj moo am aajo nit dafay sikkar bismillahi rahmaani rahim 786 786 am na nag safasun waaye day am serro bi ni ñu ko jotee 786 la insha allahu taala ñu bàyyi ko xel ba léegi itam daanaka safasun la rek insha allah daal di sikkar suratul kawsar 137 insha allahu taala lii boo amee aajo lii rek ngay def aajo ju faju bu gannaaw ba defee tarbiya ba pare insha allahu taala saa yoo amee aajo ju la nit diis wala muy sa aajo bopp daggal xaatim ba def sa aajo moom fi ñu def jalbul maal daan ko indil soo ko defee nga sikkar lii insha allahu taala sikkar bi naan 786 suratul kawsar 137 lii boo ko defee suñu borom fajal sa aajo insha allahu taala 137 yi nag bu mu la jaaxal moo toll ak jalbul maal soo ko darboo ci 25 mi nga xam ne mooy génn waaye secret bi ñaar fukk ak juróom moo ko darboo ci loolu daal lay jox 3425 tolloog saaru suratul kawsar dinaa ko leeral insha allahu taala naa leer lu bëri ci istixlaaj bi kon ñu indi leen xaatim bi ngeen xoolal xaatim bi moo nekk nii foofu ñu def jëlbul maal loo soxla ci alal rek foofu nga koy def bu nee dama def jëlbul maal rek waaye bu loo soxla ci alal te loo bëgg suñu borom yombalal la ko ci aajo insha allahu taala na nga ko def foofu aajo mën di ñaan itam na nga ko def foofu insha allahu taala su ko defee xaatim bi ñu bàyyi xel ne 3425 moo dem ci biir xaatim bi insha allah te leeral loon naa ne 3425 moo toll ak 137 yoo xam ni da nga koo darab 137 mooy jëlbul maal 137 mooy jëlbul maal moo toll ak itam maalullahi mooy alal yàlla allahu akbar li yéeme la maalullahi waxuma maalu ba alif lam de maalu ak allahu boo ko boolee 137 la la jox moo toll 137 yooyu soo ko daboo ci 25 mooy kaxun mooy limu yonente yu mag yooyu nga xam ne suñu ba indi nañ ci alxuraan ma jox la 3425 insha allah ba léegi ku def secret bi yajidu al karam moom fa la saw yajidu al karam min jalbil maal insha allah bi salaam wal afiya insha allah wa ma istiqraaju adadu suratul kawsar 3425 taqsimuhu nga séddale ko 25 yusawi 137 insha allahu taala ñu leeral nag suratul kawsar bu ñëwee 3425 la am na riwaay yoo xam ne boo ko xoolee du nekk 3425 waaye riwaay bi ñu indi ci safo bi 3425 insha allahu taala kon ma leeralaale yenn ci yi nga xam ni moom la 137 jàpp insha allahu taala gannaaw bi nga xam ni wala leen naa ne moo jàpp jalbul maal moo jàpp badduuku amidu ak mujibu